Ahmed Cissé fan yi mu génne benn vidéo que di mel ne kuy maanaam caricature li nga xamante ne mooy yàlla suñu borom ak tey ñu gisaat mu def beneen vidéo boo xamante ne tey maanaam pépp koo xamante ne ci mouvement Jamra boobu rek saaga na la ay ñoom Mame Makhtar Jamra et cetera ku ne daal jël na ay wax yi bon teg ko seen kaw daal Mama Selbé. man Ahmed Cissé laay ak ma kaa fonkoon nag te bëggu ko lool. vraiment waaye lii mu def moom Ahmed Cissé. Ahmed Cissé ku mu yàpp. gis ngeen. nee na yàlla amul kilifa. yàlla amul yar. vraiment tey dama xëye mer gis nga. bii da cee daggal Mame Makhtar Gueye ay saagay ndey. wallahi dem leen ngeen wëri vidéo bi tey moo gisee dama tiit sax. mu nekk lu ñaaw. wax dëgg yàlla Ahmed Cissé. wax dëgg yàlla ngir yàlla. Ahmed Cissé ñibbil Gàmbi nga may ni sunu jàmm ngir yàlla ñun ñu ngi sonn ci yow. xam nga Sénégal dëkku teraanga la boo xam ne. ku ñëw dugg. président Macky Sall. président. doomu Kumba Timbo ngir yàlla génneel Ahmed Cissé. parce que mi nga nee na Gambien la bi mu demee États-Unis saaga nañu. sénégalais ay dof lañu. dama leen doon nax rek di jaay àndalaa buri di ut si yéen xaalis. maa ngi nii États-Unis dëkkuma fa maa ngi nii dellusiwaat Sénégal waaye ngir yàlla Ahmed Cissé dama ñibbi Gàmbi nga toog foofu. Ahmed Cissé ñun xëjën nañ la xam ne Gàmbi ak Sénégal yëpp benn la. ndax Baro xaritu Macky Sall la. te Gambien ay sénégalais lañu. sénégalo Gambien la. dëkk yi benn la sénégalais yi dañ fiy jóge dem Gambie Gambien yi jóge Gambie ñëw fii. maanaam la mu njëkk a wax nañ jël ay kàppoot dugal ci jumaa yi. ñu laaj ma man leen wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan. yàlla moom jàkkaam moom mi jumaam mooy néegu yàlla yi. kenn gisu fi benn néegu yàlla. ku dul Kaaba ga. jumaa néegu yàlla la jàkk néegu yàlla la. nga ne nañ fa distribuer ay kàppoot. te xam nga la ñuy doyee kàppoot. maanaam ñun ñu mer ñun ñëpp ñu mer. yàlla def ñu tëj la. ñu ne tëj nañ ko ñu am ci yow yërmande. Mame Makhtar Gueye nee na da ko woo di ko ñaan njekk mu jéggal ko. léegi nag bii mu wax nag moom képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek moom laal na la. ndax ñun kaamil yàlla bi nga xam ne yàlla ko wàcce ci weeru koor ñun kaamil lañu am. bu demee ba naan ay bindi yàlla yi la mu wax sax duma ci jaar. man Selbé Ndom ñaawlu naa loolu. Ahmed Cissé ay Ahmed Cissé yow foo ñu jëmee. léegi da koo waxati dara. saaga yi muy saaga ndey. kon ñun bu mu ñu naqari. ndax ku mën a wax yàlla day fo. li yàlla bind du dëgg. ay nangam la. waa Ahmed Cissé ñun foo jëm ak ñun sénégalais yi. Ahmed Cissé àdduna bi yëpp nga tooñ. yàlla nag dafa amut nijaay. amul baay. amul yaay mooy qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalit dégg ngeen ko lam yalit walam yuwulad jurul kenn jurul ko walam yakun lahu kufuwan ahad. macha allah waaye nag du tere ñun xam nañ ne yàlla moo ñu bind Ahmed Cissé. sama loxo yi may yëkkati. kàttanu yàlla ak mën-mënu yàlla. ak doole yàlla moo tax ma mën na yëngal sama loxo yi man Selbé Ndom gëm naa ko. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ak doole moo tax ma mën a xoole ba mën a jàkkaarloog caméra. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam moo tax sama yuur gi liggéey ba su ma la gisee xàmmee la. man gëm naa sama borom. man de su ma amoon doole ci réew mi man Selbé Ndom tey doo fanaan ci sama réew. vraiment li nga wax yàlla métti na ma man Selbé Ndom waxuma keneen de. man mi nga xam ne
kaamil yi dama koy ubbi di xool di gis wax dëgg yàlla yenn saa yàlla di ma won asamaan si ñu ci bind ay alquran bi ngay fowe du fowukaay vraiment Ahmed Cissé tu es mon yow suma frère nga man bu ma sañoon da ngay zikkar laa ilaha illallah loolu rek laa la bëggee mais yow da ngay def dara ba mu yàgg bu zikkaree laa ilaha illallah ñu naan alhamdulillah nga jékki-jékki rek dafa mel ni dof ba nekk ca mbedd ma ñu di ko xool mu xool weer ba mu yàgg ñu ne weer waa ngi nii ba mu yàgg mu ne leen ba ca wàlla Ahmed Cissé yooyu lay def Ahmed Cissé bii nag moom tuubal tuub goo xam ne man xaw ma sax lan laa la man de ma part personnel man duma nitu yàlla de waaye am naa cër ci sama borom subhanahu wa taala wax dëgg yàlla bii moom mer naa ci lool ndax yàlla du jékki-jékki rek dal ci sa kaw dina la xaar mais xaar bi day yàgg ñun ñooy ay sàcc yoo xam ne duñu raw jaruñu yàlla yàq ay nelawam wala mu yëngu wala muy wàcc déedéet waaye xaaral li nga def xaaral de li nga def tôt ou tard xaaral bul ne nag am nga doole bul ne nag am nga xaalis yaa ngi jaay ànd laa buri yaa ngi am ay millions yaa ngi dem Pape Diouf yaa ngi koy baatare yaa ngi dem Wally Seck yaa ngi koy baatare yaa ngi def lu la neex loolu yow la Ahmed Cissé waaye bàyyi alxuraan bi nga xam ne yow li nga wax dafa ñaaw nga ne dangaa balu loolu dafa ñaaw vraiment ngir yàlla bàyyil yàlla lu waay mën a wax lu bon ba ki la bind tax nga fi nga ne yàlla amul ku ko yar wax ay wax yoo xam ne yow waroo ko wax ngir yàlla ay waay xamal ne yàlla moo la bind Ahmed Cissé booy dox xamal ne yàlla moo la may kàttan nga dox boo wéree yàlla moo la wéral xam nga ko kon danga war a sant yàlla alhamdulilah rek nga wax mais am na yoo xam ne man du ma ànd ak yow nag Ahmed Cissé lu ma la bëgg ak sa zikkar laa ilaha illallah soo koy wax sama yaram day chair de poule ñuy wax nga def sa vidéo di daggal Mame Makhtar Gueye ay saagay ndey ay Ahmed Cissé yow foo ñu jëmee vraiment man de wax dëgg yàlla tey yëpp damaa mer vraiment tey yëpp damaa mer ndax damaa xam ne yàlla depuis démb si guddi xool naa ko wallahi damaa mer maa ngi naan ndox rek damay naan ndox rek ndax xam naa ne aw ma doole ba ma mën a faj Ahmed Cissé lii muy wax ni nee na Cheikh Ahmed Tijani am na ku mu yóbbante ci Cheikh Ahmed Tijani pour kenn du ko tëj Cheikh Ahmed Tijani nag wax dëgg yàlla du la faral ci loolu Cheikh Ahmed Tijani mi yàlla wàcce def ci moom muy boroomi militaire Mame Baye Niass mi nga ne dangaa bokk ak moom fu yonent bi jaar Mame Baye Niass topp ci ginnaaw Seydina Mouhamed nan murit laa te ma xam ci lu leer ndax dama koo gis ñoom ñëpp kenn du la ci faral ci li ngay wax yàlla sunu borom subhanahu wa taala ay Ahmed Cissé demal ci Wally demal ci Pape Diouf jaayal àndalaa buri may na la nga ñëw Sénégal yaa ngi def lu la neex loolu yow la mais nag ki nga xam ne moo wàcce kaamilam ngir yàlla ay waay bàyyil yàlla waay dégg naa sëñ Modou Kara ne moom du julli mi ngi julli waaye mënta julli mënta kii kooku sax moo ko tane ndax kooku waxul yàlla dara mais Ahmed Cissé nee na yàlla li mu bind ci alxuraan du dëgg non réfléchir xoolaatal li nga wax loolu mënta taxaw non rëy na kenn fi mu ne nii àdduna bi yëpp la Ahmed Cissé tooñ na yàlla te ñun yàlla la ñu am yàlla la ñu yaakaar ku ciy def lu bon it xam nga ne yàlla bëggul lu bon ku ciy wax lu bon it yaa gën a xam ne yàlla bëggul lu bon ba maanaam ku doon def lu bon sax da ngay arrière jéem a def lu baax ndax xalaat nga ëllëg xàmme nga gaz xàmme nga këriñ gu ñu boyal xàmme nga galaas man de moo tax ñemewu maa defati dara man
ndax damay xalaat ëllëg ku sañoon am àjjana waaye ku sañoon doo am safara moo tax ku daan def lu bon it maanaam da ngay arrière jéem a def lu baax yow Ahmed Cissé sa bopp bi am béjjaaw nga xam ne sa at yaa ngi yokku ngay xaafisul Qur'an di wax lu la neex di naan yàlla nangam ci loo xam ne teggi na wut ñun ñu bëgg yàlla dinañu mer waaye yàlla dina defanteeg yow de Ahmed Cissé waaw man nag dama amul doole waaye li mu wax naqari na ma ndax tey jii soo ñëwoon ne ma Mère Selbé dama bëgg ma seetal la wallahi alazim kaamil alquran boobu mu ñu ŋàññ naan li ci yàlla wax du dëgg wallahi su ma ubbee wax la ci loo xam ne day mel ni dama laa xam téeméeri at ci benn page alquran rek waxuma laa nga xool beneen ba dalay wax li nekk ci yow doo ko liir page ba mu yegg te waxu la ci yow alxuraan jarul tifli tëjee rek ubbi page boo yem dina la waxal lépp ngi ci alxuraan ñi koy bind di ki def lu baax dalay jox xéewal jox la wërsëg fa nga bëgg a yegg sunu borom mën na laa taal ñi nga xam ne lañ leen di yàq ci lan leen yàqe ci alxuraan la ñuy tibb def ci fan yi génne naa sama kër téere boo xam ne daaw ma luwe mu ne kër gi kenn nekk fi maag samay doom rek a fi nekk te néegi dañ ko tëj man a xaar ma jël di ko luwe ab xale bu jigéen ma dugg ca néeg ba ca suuf damaa fekk ñu takk ci téere ci bunt bi man sama kër amul téere defuma benn téere ci kër gi amul benn téere bu ma def sama biir kër amul billahi wallahi wa tallahi bi ma gisee téere ba ubbi ko ma gis ñu bind ci rajo on baaxul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un laa gis ñu bind ci rajo on lu ñëwaat rek day delluwaat ci biti te man ko ki ko def xaw ma ko mais alhamdulillahi rabbil alamin ndax lu ñu tabax ma toj ci kattanu yàlla kon am na loo xam ne Ahmed Cissé te nga dem ñibbi Gambie non c'est vrai nekkoo sénégalais ngir yàlla demal ñibbi Gambie nga toog foofu nit ki nag doo nekk cib dëkk di fa tedd yàlla di la fa teral nga am fa ay nit ñu baax kenn amoo fenn sens interdit fu la neex dem amoo sens interdit kenn du la dab ci mbedd kenn du la dóor kenn du la xas kenn waxu la dara Kaolack gii dóor nañ fa Ahmed Cissé ba muy bëgg a dee ba kanam gi néew bi bii de boo ci rëccee ma xam ne mbër nga waaye Cheikh Ahmed Tijani du la wallu de man Selbé Ndom maa la ko wax mais maman Selbé est-ce que nekkul moom Cheikh Ahmed Cissé marketing lay def parce que fan yii passé ñu ngi dégg si benn kàddu mu naan Sénégal réew mi dinaa ko yëngal ci ay fan yu néew dafa mel dafa préparé woon lii. man loolu man xaw ma ci dara parce que man Médine Télé Médine rek laay seetaan gëj naa xam sax lu xew ci réew mi yàlla seetal man Télé Médine rek bu duggee sama nekk Télé Médine moo fa nekk xale yi seen waañ laa leen defal télé ñuy seetaan di déglu Wally Seck ak ñoom yene mais man sama biir nekk wallahi alazim Télé Médine Màkka sax jàppatuma ko Médine laay jàpp di gis barabu Seydina Muhammad di ko raay ci télé bi di ko raay sama jë di ci bége di déglu xadis yi lii boo ko jullee yàlla dina la defal nangam boo waxee lii téeméeri yoon yàlla dina la jéggal say bàkkaar wallahi fi mu ne nii loolu lay seetaanuma leneen billahi wallahi watalahi man nag yàlla rek laa am nag dama di jigéen aw ma doole waaye tey ma amoon doole tey Ahmed Cissé du fanaan Dakar dama amul nag doole waaye wallahi laa wax wallahi summa wallahi Ahmed Cissé mere naa la ngir yàlla bàyyil yàlla defal lu la neex jaayal sa ànd laa buri mais nag wax na fi yàlla lu ne ñuy wax mu naan jumaay nañ fi dugal ay kàppoot non c'est trop mais bu fekkente ne day liggéeyal franc-maçon na dem liggéeyal franc-maçon am nga ci plein droit yow mën nga def lu la neex mais dafay am day mel ni day am ñu lay yónni ngay jékki-jékki rek di wax ay toj-toj mais y a quelque chose
y a quelque chose nañ xool Ahmed Cissé ba xam nañu localiser portable am ba xam ñan lay waxal téléphone. parce que mënta jékki-jékki rek sama xel mi léegi la ñëw du lu ma kenn wax ndax man waxuma kenn gouvernement bi aw ma ci xarit aw ma ci kenn aw ma ci kóllëre aw ma ci kenn kóllëre benn laa ci am muy sëñ Moustapha Sy aw ma beneen kóllëre vraiment mais booy xool Ahmed Cissé day jékki-jékki wax loo xam ne bu nee nañ séddale kàppoot ci jumaa yi mooy ñii dem di julli ji yàlla ñii dem di julli ci bu ñu julleet nañu mooy yàlla loolu mooy kàddu gi mu wax nit ñi sax fàtte nañ ko ndax bañ ko tëjee ñun dañ ko ñeewanto waaw wax dëgg yàlla dañ ko yërëmoon ci kaso ku xam kaso ne kaso neexul dafa métti vraiment doo ko yéene sa benn mbokk doomu aadama assumaane kuy zikkar ci gémmiñam laa ilaha illallah mais Ahmed Cissé non dañ ko may lu bëri daal vraiment dañ ko may Makhtar Sarr nee na ñoom jël nañ ko seen décision saagawaale na Makhtar Sarr ndax Makhtar Sarr nee na site yi nga xam ne ñooy jël Ahmed Cissé muy dagg ay saagay ndey ak wax lu bon dinañ deflante ak ñoom loolu kay balaa caag xam nga Tiken Jah Fakoly ñëw na fi ci Ablaye Wade am na lu mu def dañ ko rapatrier dañ ko delloowaat waaw am na lu mu waxoon Ablaye Wade man dañ ko rapatrier kon maanaam soo mënee dëkk Sénégal xëjal nañ la ci jàmm alhamdulilah soo ko mënul waaw nga dellu Gàmbi rek ci jàmm ak salaam si mieux nga dellu Gàmbi ci jàmm ak salaam wala parce que mënta noppi dafay mel ni dañ koy naan waxal te nag xanaa lu waay wax ñi nekk hôpital nekk réanimation yàlla dafa tëj seen gémmiñ ñu nekk ci morgue yi yàlla tëj na seen gémmiñ na seet loolu jàng na alxuraan moom mi yàlla bàyyi muy wax may ko wér te mu jàng alxuraan mën a taxaw ne alxuraan li mu wax du dëgg man xamatuma ci dara vraiment. jërëjëf Mama Selbé kàddu yooyu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Cissé borom Amdalaay Buri fan yi moom xam naa ne yëngal na dëkk bi yëngal goo xamante ne ni ñu bari àdduna bi yëpp da koo mere ci kàddu yi nga xamante yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xamante ne mooy ci côté yàlla suñu borom mais que beneen kii boo xamante ne may jamono ji dañuy gis que ci yenn seetkat yi bari bàkku bi léegi dafa bari